gis yaa ngi takk greffage yaa ngi jongoma yaa ngi macha allah yaa ngi téye dara sa poos est-ce que ñii ngay liggéeyloo parce que tey boo eggee fi nga egg tey du yow kese dafa am ñu nekk sa wet di la jàppale donc est-ce que yow yaa ngi bàyyi xel ñii lay jàppale est-ce que yaa ngi def si ñoom. Kaliphone fii may waxee ak yow fii place bi ma nekk 30 employés moo fi nekk. ah maam wàññil ma de. waaye wuy Kaliphone nee na ma wàññi du ma fen 30 personnes. man ñi may jàmbal ku nekk 15 la yor ku ci nekk maa jënd 15 jox la ko 15 bu ci nekk ba muy doog a génn maa ngi ko jëndee 1 million siin ñi may jàmbal laa wax de xale yu góor yi may jàppale ku nekk 15 la yor journée 20 ñooñu amuñu weer journée 25000 laa leen di fay. journée. barke Allah ji Fallou Mbacke balaa maa wàcc di dama leen koy fay. teg maa dimbali ma ñëw suba nga jël ma. waaye Kaliphone neex na de yow. ah waaw mais journée juróomi junni nag yow tamit Sénégal ma ne bar journée 3000. jour man sama ñiy sotti 5 personnes lañ balaa ñoo wecc damay génn seen 125000 ku ne 25000 francs laa lay fay te ku ci nekk iPhone 15 nga yor. voilà. ah maam yow gouvernement nga yor de. première employé bi njëkk a ñëw ci man jox naa ko oto deuxième employé jox naa ko oto. xabaan yor na oto fu yor na oto te bokkut ak samay oto. waaw fu moom xam naa ne jet privé sax fu moom. fu moom dinaa ñëw si fu moom jet privé sax xam naa ne ci la ko am moom toogal. non mais sénégalais xamuñu woon lii Mame Ndiaye Savon mu ngi jël ay nit di leen di fay 5 junni par bés. am na ñoo xam ne ñoo nekk ci sama 5 bureau junni la ñuy fay nit par weer. ñooñu nag dama séq ak ñoom teraanga xam nga dama séq ak ñoom teraanga ñooñu fayatuma leen dama leen di may. parce que bi ñuy doog a ñëw ci man 10 000 laa leen doon fay journée. ñu dem ba ma leen di fay journée 25000. ku ci nekk damaa jënd iPhone 15 jox la iPhone 15 dañuy wuyoo. yaa ngi dégg premier employé bi ma njëkk a am muy Alaaji Xabbaan Fall 4x4 lay dawal man maa ko jox. ful du lay wuyoo man maa ko jox. waaye gars yi des cœurs pour maam nag waaye wax dëgg fa yàlla moom. waaw yow vraiment wuy ma xaaral tuuti. wuy ma bu ngeen joxul kër live bi du dem non damay arrêté. bu gaaw bu fii c'est que xam nga lan la Kali daa foog ni waxtaan bee neex rek may fen man du ma fen yow Kali. Kali man amul xale bu may liggéeyandoo ci sama place. non maam noppil bu ñu tapatewul damay arrêté live bi. doo jóg doo yëngu. waay bàyyi li ngay def. non Mame Ndiaye xam nga sénégalais yi dinañ jékki-jékki sax naan Kaliphone dafa beral Mame Ndiaye loxo mais li ma fi dégg nag sincèrement parler man dafa sedd sama xol. parce que Sénégal ñu bëri dañ leen di gis ñu ne ndaw ñi amuñu liggéey ñu bëri dañuy dem di liggéey jànk weer ñu leen di fay ay 30000 40000 ngay fobeere di paase di tuuri mbalit ñii ñëw nekk gardien di fanaanee garde ba fajar weer ñuy am ay 60000 ci waxu Mame Ndiaye ma dégg mu ne damay fay ay sénégalais journée 5 junni benn fan ñooñu weer ay millions la ñuy am mu jëndal leen oto. kon loolu moo tax ma ne ku ko amuloon respect si moom wax dëgg fa yàlla war nga commencé jox respect parce que ñun képp kuy jàppale doomu sénégalais rek ñun dañu lay jàppale sincèrement parler amuñu benn daa ak moom bëgg nañu képp kuy liggéeyloo ay nit yooyu ngay liggéeyoo ni ngay gisee sa bopp nit yooyu tamit di gis seen bopp bu ëllëgee moom nu mu ne am na kër am na oto employé yooyu tamit am kër am oto am jabar am doom Sénégal daal di jëm kanam donc nag c'est à roy na sincèrement parler loolu moo tax ma bëgg ba teg musique bi ba ne des cœurs pour Mame Ndiaye El Mérite ok léegi Mame Ndiaye jamono jii mën nañu xam bitik yi fu mu toll ñaata nga toll si biir Dakar ñaata. ñu ngi ci 4 bitik ñu ngi ci 4 bitik. 4 boutiques yi jaay diw. waaw. boutique bu ne par weer peut-être par jour dina wàccee dara di xanaa.
waaw loolu moom dañ ciy def code. waaw ndax cat non waxuma nga wax ñaata mais dina wàccee dara di nga ma ne waaw di ñu wàccee non bon Pikine bu nekk kay damay mos moom bu ma mosee damay sar xolle ba daanu nga naan lan yow luy loolu yow kali réew mi ñoo ko moom yow nekkee doo ngaa ka de Serigne Fallou ah parce que yonent bi non yow doo ngaa ka de yow yaa ngi màbbal TikTok bi ndeke yaa ngi màbbal réew mi it macha allah laf cat waaw Mame Ndiaye Savon gis nañ sa compte TikTok sénégalais yi abonné nañu booy live dañ lay topp tey ni nga naxee sénégalais yi ba jaay sa produit ba tey ngay am 4 boutiques nan nga def parce que gis naa ni boo ñëwoon di live rek naan salaamaaleykum ay wa diw ma jaay aw ma diw ma jaay peut-être doo am ay abonné doo am ay nit yuy jógee ba Tamba di ñëw di jënd si nan nga def ba tey nga maîtriser communication pour mën a jaay sa business ba tey Sénégal koo wax si wiru saabo mu ne la Mame Ndiaye Savon noo def ak ñoom waaye kale xam nga naa bu amul développement boobu liggéey baaxul bi ma nekkee foofu ci appartement Pantere bi yàlla di jamono di dox ma nekk ci TikTok bi di jaay di communiquer ak sénégalais ba ñu xam ma kan mooy Mame Ndiaye ma dem ba am appartement waaw Maguette ça va ma dem ba am appartement jël sama saal def fa diw yi di communiquer ak sénégalais bi may doog a ñëw nag metti woon na parce que nit ñi dañ doon wax naan dof bi fan la jóge kii di imposer nit ñi kii di wax lii kii di wax lii Bijou Ngoné tamit bokk ci li jàpp sama carrière ndax moo ma invité woon confortation bi ma fay invité nag metti woon na ndax ñëpp dañ doon wax naan day jël jaaykatu diw yi di leen valoriser bi ma ñëwee ba foofu médecin bi toog bi médecin bi toogee mu wax ci produit yi lim ci xam man ma wax li ma ci xam mu wax li ma ci xam lu mu ci xam ma wax li ma ci xam dëggal sama bopp sénégalais yi bi ma fa jugee nag sama liggéey changé su ma doon jaay journée 200000 maa ngi jaay journée lu ko ëpp wala lu ko triple ma dem ba am benn magasin boo xam ne maa ngi ci doon fay 100000 francs nekk ci magasin bi di liggéey di liggéey gëm sama bopp su guddee ma direct di bind samay commande am na ñoo xam ne dañu Mame Ndiaye moo leen neexoon am na ñoo xam ni ni muy communiquer moo leen neexoon am na ñoo xam ni Mame Ndiaye li muy jaay la ñu bëgg a découvrir ma ci sant yàlla nag di ci jullu yonent bi ndax bi ñu ñëwee di découvrir li ñu découvrir dem nañ ba xam ne lii dafa baax kali ma ci am lu nekk am ñoo xam ne dañoo jàpp ci sama carrière kali amul kenn ci àdduna ku la mën a wax ni Mame Ndiaye maa ko jox xaalis bu mu liggéeyee wala Mame Ndiaye maa ko jàppale amul pour man gars yi am milliardaires yu jaar si suuf jox la fond bu dëgër man kenn musuma jàppale maam kenn musuma jàppale kenn musuma jox xaalis na ma demal nga liggéey fi ma egsi man maa fi indi sama bopp maam gis nañu yaa ngi dawal ay ranz maam gis nañu fondement nga ba taxawal étage am nga ay magasin xaalis boobu fu mu jógee maam vite fait si benn 2 ans nii rek maam macha allah nii fu mu jógee parce que li may def dama cee gëm sama bopp Pikine fii ma dëkk 5 kër laa fi am 5 Pikine laa dëkk te maam waajal nag maam nag gis nga waxtaan bi bu mu neex rek nga commencé di wax nag loo xam ne nag yow nag gis nga xaaral ma wax la sa jëw kaay wax la gars yi nuñ lay jëwee xoola parfois nga jékki-jékki jaay 20000 doole si benn zéro ne tey jaay naa 2 millions Sénégal yi ne maam wàññil benn zéro yi maam yàlla dafa def juróomi kër kaali yàlla dafa def ni man du ma fen ndax ki ma yar yareewu ma ay fen kali man kër gi ma may dele rek démb la ñu génn gi ma may dele Pikine démb la ñu génn sama gardien bu bees sama gardien bu bees moom laa dugal ci kër gi instant yi moom moo fay fanaan gardien boo xam ni Koundung la jóge ma jël ko même pas une semaine moom laa jox kër gi mu di fa fanaan maa ngi sant yàlla di jullu ci yonent bi ndax nit li nga am sa waroo koo wax mais damaa bëgg sénégalais xam ni man fierté Sénégal laa waaw lii moom Sénégalais damaa jóge ci benn ñëw ci ñaar ñëw ci ñett kali man fi ma egsi du nit kuy taxaw ci àdduna ne Mame Ndiaye fi mu egsi man maa ko fi indi amul man maa indi sama bopp fii lu tubaab bi waxoon seul le travail paye liggéey rek moo wóor ku liggéeyul perte nga man li ma yore maa ko moom te kali li ma yor bu dee dañ ne liggéey bu lew mooy tabax jàkka bu dee liggéey bu lew mooy taxawal juma
man sama xaalis mën na tabax jàkka mën na tabax juma ndax li ma am moyuma ko sàccuma ko fenuma ko dama ko ñàkk. macha allah Mame Ndiaye noo def ak yenn miskin yi ba ma déggee miskin sama classe gi ñi nga xam ne yàlla dénku leen lu bari noo def ak ñooñu. sama famille leen gën a ñàkk. loo xam naa ni moom mënoo di dimbali sa bopp te dimbaliwu sa famille. man waxuma sama famille leen gën a ñàkk mystique yooyu nga leen di wax. sama famille ñoo gën a ñàkk. ndax man damaa judd ci famille boo xam ni. waaw. ñàkk laa fekk ak personnalité Kali man sama famille damaa judd amuñu dara sama famille papa sama famille yaay mais ngor lañu am su ma amee lu may maye ak di ko joxe ñoom laa koy may ba pare doo ko génn ci mbedd mi parce que xam nga lu tax mi ngi mel ni Kali nga baas sa baas di xew yor sa lekk di servi balaa ngaa servi ñi ci mbedd mi kan nga war a servi ñi ci baas. balaa ngaa laax jaay laax lekk ba pare. waaw kay. béy si say wewu tànk. man sama famille yaay dañoo mag sama famille papa dañoo mag te damaa judd fekkuma fa dara mais dama faa fekk dignité ak fulla ak fayda damay dimbali ñi ci mbedd mi waaye boo ñëwee su ma la mayee nga xeeb parce que Sénégal looloo fi am dañuy ñëw sa place ne la dañoo am problème lu yaas nga yëkkati 25000 bañ leen a neenal ñu ne lu tax nga leen di may 25000 li mu yor otoom yi mu gaare lu tax muy maye 25000 man bu ma waree may sama rakku yaay may sama magu yaay may ki topp ci moom may yaayam ya maamam may ñoom ñëpp ma yor leen famille bu weer deewee kër gu ñaata bopp laay dundal bu weer deewee est-ce que ñoom ñi ngi xalaat loolu léegi koo defalul Sénégal mu mer xas la te fekk yow li nga bàyyi sa famille moo ëpp sa famille rek dañ lay xas parce que mënoo servi ñëpp ba pare nga ñi ci mbedd mi bëgg nga servi leen loo leen may ñu xeeb ko moo tax léegi ku ñëw duma la recevoir damaa teg gardien sama buntu place ku ñëw dama naan ko bu mu dugg xamalu tax ma def loolu defuma ko pour soxor defuma ko pour iñaan ndax dañuy ñëw dis la seen soxla nga yëkkati 5 junni wala 2 junni may leen ñu génn ne waruñu maa may lii li mu yor lépp lii la may est-ce que man xam ku ñuy may moom waroo xeeb moom. Kali man sama yaay nii may waxee yow dama koy fayal lu yaas. yaa nekk si dëgg. léegi yow man may fayal sama yaay lu yaas ba kañ sama bàjjan amul kër gu mu dëkk ba kañ sama papa mi ngi këram boppam ba kañ léegi koo may mu xeeb te yow yaa ngi war a fondement war a tabax wala defaral sa yaay. mais léegi ci mbedd bi koo may mu xeeb. may moo dul force sax. léegi nag dañ ne léeg-léeg dañ lay xas léeg-léeg dañu naan dem naa place am 10 000 la ma may ak a ñàkk jom. ah waa 10 000 boobu 10 000 boobu est-ce que xam nañu nan nga def ba am ko. waa léegi. loolu moom ku la ko wax moom tooñ na la moom. chaque jour dañ ma koy xasee. ku la xasee noonu nga xàmmee ko bu rombatee sa buntu place sax bu ko xool bu la nuyoo sax bu ko fay. parce que xaalis nit mu def ba liggéey ko xamoo nga ñëw bu yëkkatee 5 téeméer may la li la war mooy li nga ma may de yàlla na yokk waaye nag am na Sénégal yoo xam ne amuñu xel. nee nañ bu nit ñëwee wax la dangaa war a man Kali ku ma fekk may fayal nit lu yaas te luyal sama yaay waroo maa dóor ba ma tëdd. bu la yàlla may dem ko def mais du force nag. ma ne man dama dul fayal yaayu jàmbur lu yaas te sama yaay luye sama yaay damay def le tout man may dawal ay oto di dawal ay range sama yaay di luye loolu duma ko nangu moo tax ma rayante tënk sama bopp ba tabaxal sama yaay 4e étage ba mu dugg ci ba stable bu xasee ba stable nag moom bu boobaa ma féex waaye war ngaa mën di wër di maye ay 20 junni di maye ay 100 000 te sa yaay stable loolu de du yoon loolu duma ko def waaw moo tax nag ñu bari ñi dañ lay gërëm ñi dañ lay xas ndax Sénégal sooy tibb di maye ñu ne ak a baax sooy maye 500 000 ñu ne ak a baax nga maye 1 million ñu ne moo gën ci àddina nga maye 5 téeméer ñu ne ak a bon nga maye 7 téeméer ñu ne moo nay kay. loolu moom pour dire vrai wax dëgg fa yàlla nit bu liggéey xaalisam lu mu yëkkati may la loolu la lay yéene li la war rek mooy nga ñaanal ko